أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. bokki noo ngi ci jotaay ñaareel bi ci jaar-jaar yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. jotaay bu njëkk ba noo ngi yemoon ci Muusa bi muy atte kooku nga xam ne moo bokk ci bani Israël doon xeex ak koo xam ne moo ngi bokk ci Xibt yi. bani Israël mooy giir gi Muusa bokk, Xibt mooy geneen giir gi nga xam ne Firawna dafa jël bani Israël di leen torturer, di leen woyofal, di leen liggéeyloo liggéey yi nga xam ne jàpp na ne liggéey yi du yu am personnalité donte loolu sax xalaatam la rek. Muusa nag romb ku bokk ci bani Israël di xeex ak ku bokk ci Xibt mu di leen atte ba max kële ñi ne da ko ba max ñi ne da ko dóor aw yat waaye li gën a wér mooy daa mel da leen a tàqale doole yi Muusa ju bari nag tax ne kële daal di daanu fële daal di faatu fa saasa moom. loolu mu tiital ko lool ndax bëggut mu siiw. ca suba ga Muusa di doxaat ba yemaat ci kam doon atte démb ba tax mu ba max kële mu faatu, kooka it bokk ci bani Israël di mbokkam moom mu rombaat ko muy xeexaati ak keneen ku bokk ci Xibt muy Copte. Muusa daal di kooku daal di yuuxooti ne Muusa kay dimbale ma. Muusa jubal si leen daal di ne innaka la gawiyyun mubin, yow daal ab ku beew nga, ab tooñkat nga daal ku bari problème nga daal ci tooñ ko. ñi ne waxutoo nag sax Israëli bi waaye Xibti bi lay waxal. falamma arada an yabtasha billazi huwa aduwwun lahuma, bi mu ñëwee bëgg a defal bagage wala defal affaire kooku nga xam ne seen noon la ñoom ñaar, ñeen ñi ne Israëli bi moo njort ne Muusa moom lay waxal, mu daal di tiit ndax gis xam ne Muusa moom ku mu waaxu jubal si la bu la dóoree ay di boori sara. mu daal ne yaa Muusa aturidu an taqtulani kama xatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. waa Muusa yow da nga maa bëgg a rey comme na nga reye woon benn waay démb. yow daal dafa mel ne da ngaa bëgg a nekk benn waaju fettirlu, waaju bari doole di reye rek. yow daal daa mel ne defar taxulaa jóg, bokkoo ci way defar yi de, bëggoo bokk ci ñuy defar ak a jagal. am ñu ne wax ji Israëli bi moo ko wax ngir fekkee la mu fekkee Muusa doon ko àtte démb ba mu séenee Muusa di ñëw nag te jëm suutoon ci moom ci Xibt bi la jëmoon, mu jàpp ne li mu ne ko innaka la gawiyyun mubiin ndéem gëdd na ko waaxu jubal si ko rek moom la bëgg a rey. mu daal di tiit nag daal di feeñal lam nëbboon démb ca ba mu ko arrangé ndax Muusa moom la doon àtte ba rey kële ci lu mu tayut. mu daal di ne ko da nga maa bëgg a rey comme ni nga rey woon kële. fekk kat ka dee woon Firawna ngi laajte ko rey mënu koo xam ba tey ndax dañ ko fekk rek mu dee. waaye nag am na beneen ixtimaal boo xam ne mooy Copte bi moo wax ne ndax da nga maa bëgg a rey comme na nga rey woon benn nit démb. ndax ba mu waaxoo jubal si ko ak ni ko sawaay woowee kaay dimbale ma, ñu ne xëy na daa déggee ci woo bi ko sawaay ne ko kaay dimbale ma daa ci déggee ci loo xam ne day mel ne day tegtale ne kon Muusa ndeke moo reyoon kële démb. ñi ne daf ko wax ngir tuumaal ko rek ak njort ne xëy na Muusa moo reyoon kële démb, waaye yàlla xam. lu mën a am daal ñoom ñaar ku ci mën a wax ji te mel na ne li gën a yenu maanaam mooy Israëli bi la Muusa doon àtte, waaye moom moo jàpp ne moom la Muusa bëggoon a song mu daal di tiit daal de Muusa ndax danga maa bëgg a rey comme ni nga rey woon bakkan démb. ñaari tegtal: benn falamma arada an yabtasha billazi huwa aduwwun lahuma, loolu ci zahirul aaya bi tegtal la ne Israëli bi moo ne Muusa aturidu an taqtulani. benn ñaareel ba mooy Israëli bi moo xam ne Muusa rayoon nekkee démb. Xibti bi bu ko xamoon ba mu séenee Muusa di ñëw rek foog naa dana daw, wala bu dawatit dana dem boole ji ko. yeneen yee nag ixtimaalaat yee nag ay wax la rek yoo xam ne mën naa wér mën naa bañ a wér. lu mën a am Firawna yëg na nag gannaaw gi ne ndeke kon ka faatu woon Muusa ko rey. fa xaraja minhaa xaa'ifan yataraqab qaala rabbi najjinii minal qawmi zaalimiin. Muusa daal di génn Misra nag gaaw génn Misra di daw ak di xool fu mu làqu te xamul kenn ndax ci pale bi la yaroo
diggante pale bi ak kër yaayam waaye ba muy daw ma ngi naan yow sama borom musal ma ci tooñkat yi walamma tawajjaha tilqaa madyana qaala asaa rabbi an yahdiyani sawa sabil walamma warada maa madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min dunihim imra'atayni tazudaani qaala maa xatbukuma qaalataa laa nasqii hattaa yusdira ar-ri'aa'u wa abuunaa shaykhun kabiir fasaqaa lahumaa thumma tawallaa ilaa adh-dhilli faqaala rabbi innii limaa anzalta ilayya min khayrin faqiir. kon Moussa daal di yéene nag day génn Misra waaye mu ngi làqu di dox di gestu fu ne mu xool fa jàpp ne à tout moment soldat si mën nañu koo jàpp yóbbul ko Firawna te boobu Moussa xamut fu mu jëm xamut ban destination la war a am booba génnagul Égypte waaye nag ba mu demee ba jël yoon wa jëm Madyana nag daal ne xëy na yàlla dana ma teg ci yoon woo xam ne yoon wu jub la wu ma àggale ci destination bu leer te noonu sax la demee muy jubal yoonu Madyana ba mu ñëwee ba ca peggub dëkk ba Madyana nag mooy dëkk boobu nga xam ne fa la yàlla alakee woon ashaabul aykat yi te ñooy nitu Shuayb bu ña ñoom nag ba leen yàlla di alak laata jamonoy Moussa la loolu ci wax yenn ci borom xam-xam yi ba mu ñëwee fekk ci feggub dëkk ba ab teen boo xam ne nit ñaa nga cay root mu fekk fa ñaari jigéen yoo xam ne ñoo ngi dàq seeni gàtt ngir mu bañ a jaxasoo ak yeneen gàtt yi bu dee ñooñu ahlul kitaab bi dañ ne doomi Shuayb bu yooyee juróom ñaar lañu woon loolu it Ibnu Kasiir daal ne wax zaay dañ na loolu daa mel ne ci ab jaxase la lu jaxasoo la waaw njumte la daal daal ne xëy na Shuayb bu amoon na juróom ñaari doom mën naa nekk dëgg waaye nag ña fa Moussa fekk moom ñaar lañ te it ba ko Shuayb bu di wax di ko gaaral doomam yi ñaar doom nga la ko gaaral mel na ne kon loolu li gën a wér ñaari doom la ñu woon. Moussa ñëw ne leen waaye yéen ñaari jigéen ñi lu seen problème muy daal ñaari doomi Shuayb bu yu jigéen yooyu ñu ne ko ñun kat mënuñoo root fii mënuñoo root ci ndox mi fii lu dul ne nit ñi dañoo root ba noppi li waral loolu nag mooy nun dañoo néew doole sunu baay it kilifa la waaye nag ku màgget la. Moussa daal di leen di rootal fa saqaa lahumaa thumma tawallaa ila zilli loolu nag na mu demee mooy ñi daan sàmm si buñ daan root buñ rootee ba noppi dañuy jël ci gémmiñu teen bi dañuy jël xeer bu mag teg ca ñaari jigéen ñi nag buñ ñëwee ci desitu ndox yooyu sàmm si daan doon wëggee ca la ñuy naandal seen i gàtt ñoom ca la seen i gàtt di naan ca la ñuy wëggee seen i gàtt. bis boobu nag Moussa ba mu ñëwee bëgg leen dimbale daa yëkkati xeer moom képp te xeer wa kenn nit daaw ko yëkkati lu mat fukki nit a ko daan yëkkati daal di leen di rootal ñu daal di wëgg seeni gàtt Moussa yëkkatiwaat xeer wa delloowaat fa mu ne woon moom kenn. Amiirul mu'miniin Omar nee na te xeer woowu kat fukk ko daa yëkkati te Moussa kat benn paan la leen rootal rek mu doy leen mu daal dellu ca kër ga toog. daal di wéeru ca garabu sumur ga daal di ne gis garab gi wet lool di yëngatu di baajaw ndeyjoor ak càmmooñ mu daal di ne rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Ibnu Abbas nee na Moussa day dafa dox diggante Égypte ba Madiane dafa dox dem Madiane yoon wi nag lekku fa lu dul ay xobi garab ak yeneen yoo xam ne xëy na du lekk gu dëgër dox naa dox sax ba tànki ba dàll yi commencé di wadd mu toog ci keppaaru garab ga biir baa ngi taqaloo tuuti lool ngir xiif gi mu xiif booba soxla na xaajub doomu tàndarma sax bu mu lekk bi mu ne rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir ci tënk daal yàlla soxla naa sa ndimbal ñee rootal na leen ba ñu dem day fajaatu ihdahuma tamshi ala istihyaa'in qaalat an-nabi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqayta lana falamma jaa'ahu wa qassa alayhi al-qasasa qaala laa taqaf najawta min al-qawmi adh-dhaalimiin qaalat ihdahuma ya abati istajirhu inna khayra man istajarta al-qawiyyu al-amiin ya abati istajirhu inna khayra man istajarta al-qawiyyu al-amiin qaala inni uriidu an unkihaka ihdaa ibnatayya haatayni ala an ta'juranii thamaaniya hijajin fa in atmamta 'ashran famin 'indik wa ma uriidu an ashukka 'alayka satajidunii inshaa Allahu mina as-saalihiin qaala zaalika baynii wa baynaka ayyamaa lajalayni qadaytu falaa 'udwaana 'alayya wallaahu 'alaa maa naquulu wakiil.
bi nga xam ne Moussa toog na ci keppaaru garab gi naan yow yàlla day leew ma dolli ci xéewal ma jël ñaari jigéen ñooñu daal di koy dégg bi ñu demee wax ko seen baay fekk seen baay sax mu ngi doon inquiété wu ci seen yéex a dellu si ñu ne ko ñun daal benn waay lañ fa fekk ju bari doole moo yëkkati xeer wa daal di ñuy tànqal ñu daal di wëgg sunu jur daal di ñëw mu daal di leen ne dem leen wool ma ko kenn ka dem di ko woo ji mu daal di ñëw doxin wu teey doxin si gor ñëw ci moom Omar nee na ba mu ñëwee dafa jël kanamam suturaal ko ba Moussa wat du ko gis ngir lewu ko doomi yenente lañ ne ko sama baay de moo ngi lay woo nee na li nga nu defal dala ko bëgg a fay ngir rek bañ Moussa jàpp ne daf koo dikkal ngir leneen ngir teel a dindi sikki sàkk ci Moussa ndax bu ñëwoon rek ne koy wuy sama baay mën naa jax-jaxee xelu Moussa ba mu jàpp ne leneen la waaye dana ko rek sama baay nee na nga ñëw wuyu si ko dalaa bëgg a fay lu baax li nga nu defal booba Moussa mu ngi naan yàlla soxla naa ndimbal booba xamut fu mu jëm buñ ne ko kaay donte defu ko ngir ñu fay ko ca sax waaye nag wax dëgg du ko bañ mu daal di jug topp ca ndaw sa ànd ak moom mu ñëw nettali Shuayb bu li xew ak ci réewu Misra la xew ca réewu Misra diggam ak Firawna ba mu nettalee ba daaneel mu ne ko bul ragal mucc nga ci nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañu génn nga ci seen fief ak fa ñu yilif nekkatoo ci seenum réew kooku nag la ñu wutee naan kan la ñu ne Shuayb la te looloo gën a siiw mel na ne it moo gën a wér Alxasan al Basri loolu la wax Malik ibn Anas loolu la wax ak ñeneen ñu ne dafa guddoon aw fan ba fekkee jamonoy Moussa takk doomam ju jigéen am nañ nag ñu wax yeneeni wax mel ne am ñu wax ne kooku daa tudd Shuayb waaye bokkut ak Shuayb mi di yenent am na ñu wax ne déedéet kooku doomi magi Shuayb la wala muy doomi rakkam mooy Shuayb ma ñoo xam kii doomi mbokkam la am na ñu ne déedéet doomi baay taxam la am na ñu ne déedéet ku gëm yàlla la woon ku tuddoon Shuayb am na ñu ne déedéet ku tuddoon Yasrun la moo nekkoon labbeb waa Madiana waaye mel na ne li gën a wér mooy Shuayb mii di yenent bi yàlla moom la kenn ki la ba Shuayb bu jëlee Moussa nag ganele ko ba Moussa nettali ko mbiram mu ne ko dalal sam xel fii moom mën nga fee nekk ca la ne ko nag kenn ci doomam yu jigéen ñi daan ne ko bàyyi kii jël ko mu di la liggéeyal comme yow ñaari doomu jigéen nga am ñooy dem di la sàmmali ji ak di la wëggali sa jur gi ne ko moom daal am na ñaari qualité innahu istajiru inna xayra man istajartal xawiyul amin jël ko muy sab surga jàpp ko surga ndax surga kat la ca gën mooy na am kattan ba noppi na yeyoo confiance te moom am na kattan te ku wóor la ku yeyoo confiance la ku jara wóolu la ku wóor la Omar ak Ibn Abbas ak Shurayh al-Qadi ak Abu Malik ak Qatada ak Muhammad ibn Ishaq ak ñeneen nee ñu bi mu waxee loolu bàyyam dana ko noo xamee ne daa bari doole noo xamee ne daa wóor mu ne ko bàyyi xanaa neewuñu la bi ñu demee fii teen ba nekk aw xeeru maga fa nekk fu ko daa yëkkati moom képp ko yëkkati loolu tegtal la ne xanaa am na kattan mu ne ko kay mu ne ko noo xamee ne daa wóor mu ne ko ni ma xamee ne daa wóor bi nga ma yónnee ne man naa ko woo mënoon naa bàyyi ma jiitu ko mu topp ci sama gannaaw di ma xool ak di xool sama doxin ak di xool ci man lu ko léwut waaye daf ne ma bàyyil ma jiitu jëlal ay xeer fu ma waree jàdd sànnil xeer wala gi ma waree jàdd waaye du ma nangu mukk nga di ma jiitu mu ne ko ñaar yi laa xam ne fee laa xamee ne dafa bari doole nii laa xamee ne daa wóor Ibnu Mas'ud dafa wax ne faraasa muy gis-gis bu sori ñett ñi ñoo ko gën a dëggule ñu ne ko mu ne ka nga xam ne moo nekkoon jëkkëru Zalixa te jëndoon Yusufa ñëw jox ko Zalixa ne ko akrimi maswaahu asaa an yanfa'anaa aw nattaxizahu walada teral ko na fi nekk ci jàmm mën naa am mu jariñ ñu bis effectivement ba bekkoor ba ñëwee Yusufa jariñu leen ñoom képp dëkk bépp la maasee jariñ aw nattaxizahu walada ak jigéen jooju nga xam ne moo mujj nekk soxna si Moussa wala moom la Shuayb bu yabal ne ko demal woy Moussa bi mu ne bàyyam kii jël ko mu di ñu liggéeyal ki gën a baax ci surga kat mooy ku wóor te bari kàttan ñetteel ba mooy Aboubacar bi muy waaj a faatu daal di fay bàyyi Seydina Omar ngir mu doon xalifa bu jullit ñi ngir am ca yaakaar ñu ne ñett ñi ku ci nekk la nga
njortoon mel ne da nga jàkkaarloo woon ak moom di ko gis maanaam farasa daal ñetti ñi seen farasa moo gën a wér ci farasa yi moo gën a jëm maanaam dëppoog lañu cay seen toog lañu cay yaakaar gis-gis bañ ca am Suhayb bu ne ko inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni alaa an ta'jurani samaniya hijajin fa in atmamta 'ashran famin 'indika wa ma uridu an ashukka 'alayka satajiduni insha Allahu mina as-salihin ne ko dama laa bëgg a may daal kenn ci sama doom yi ngir nga waaye nag à condition nga sàmmal ma juróom-ñetti at boo ko matalee fukki at namit loolu it wax dëgg sax baax la waaye duma la teg coono boo xam ne bëgg laa sonal la tax ma la koy tegal Moussa ne ko danga ma fekk ma bokk ci way muñkat yi am nag sax ñu bokk ci ngirum Abu Hanifa daal di tegtaloo ne li ñuy wax ci wàllum jaay dagan na ngay jaay nit teg ñaari xar naan ko maa ngi lay jaay benn ci sama ñaari xar yi am ñu ne déedéet loolu day jar naa tegaat ci penc mi xoolaat ko ba tey ñi ci ngirum Ahmad ibn Hanbal am na ci ñu tegtaloo ne nit ki mën nga koo luyee dara maanaam mu la koy fayee ci la nga koy jox ci lekk wala la nga koy jox ci lu muy sol nee ñu ngi ko tegtaloo nag ci hadis bi nga xam ne nee ñu Ibnu Maaja ko nettali ci baabu istijaaril ajiri ala taami batnihi ñu indi ci ab hadis boo xam ne dañ ne Muhammad ibn al-Musaffa moo nettali al-Himsi moo nettali ne ba jëlee ci Baqiyatu ibn Walid jëlee ci Maslamatu ibn Ali jëlee ci Saïd ibn Ayyub jëlee ci Xaaris ibn Yazid jëlee ci Ali ibn Rabah mu ne dégg naa Utba ibn al-Munzir mu ne dañoo toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàng Tahsin mim ba àgg ci xisab Moussa daal ne Moussa day dafa luye boppam fukki at juróom-ñetti at wala fukki at ngir fekk bànneexam ak ngir satisfaire bànneexam ak ngir satisfaire biiram maanaam ngir bañ a mooy yàlla ñu may ko soxna di ko jox muy lekk ci liggéey juróom-ñaari at Ibnu Kasir nag daal ne ci anam gi xadis bi ñëwee daal moom xadis bi laa yasax wéru ndax Maslamat ibn Ali al-Xushani Dimashqi Balatimi ay may lañ ko tadday fal te xadis bu mu wéetee bu ne du xujja maanaam defu ko jàpp daal mu di aw lay wu dëgër ba tey ci anam gu mel noonu nag yeneen xadis yu bëree bëri rot na ci waaye ci bëri dañ ko daay fal ko tadday inna Musa alayhi salaam ajara nafsahu li iffati farjihi wa tu'mati batnihi lu ci mën a am loolu nettalikat yi nettali nañ ko xëy na nag xadis bi ci anam gii mu ñëwee mën naa bañ a wér waaye jëmmi fee bi mën naa nekk lu wér te zahirul aaya yi ci alxuraan bi daf ko wéral inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni alaa an ta'jurani samaniya hijajin te booba xam nañ ne Moussa indaale wu fa lu muy dundee lu dul rek mu mën a nekk di dundee ci dund ki nga xam ne moo ko sàmmloo muy dundee ci wërsëgam xaala zalika bayni wa baynaka ayyamal ajalayni qadaytu falaa udwaana alayya wallaahu alaa maa naqulu wakiil Moussa daal ne gorom bi nag kon noonu nga ko waxee rek ñaar yooyu daal bu la ci soob ma def ko juróom-ñett yeeg fukki yi benn déranger wu ma ci ba tey nee ñu mas nañoo laaj Saïd ibn Jubayr ne ko waaw Moussa juróom-ñett yeeg fukki yi ban la ci tànnoon ka ko laajoon sax bokkoon ci yahudi yi nga xam ne ci ahlul xiira lañu bokkoon ci ñooñ xiira dëkkoon xiira ne ko waaw ñaari yooyu ban la ci Moussa tànnoon sàmm juróom-ñetti at wala sàmm fukki at nee na ma ne ko xaw ma ko xanaa ma dem laaj ko fóore yi arab yi daal dem laaj ko Ibnu Abbas mu ne ko ñaar yooyu ban moo ci gën a bari mu ne ko juróom-ñett de fukk ko gën a bari mu ne ko toog nekk ci dal nekk ak sa soxna fukk maanaam la gën a bari ngay tànn wala la gën a néew mu ne ko la gën a bari mu ne ko bi ci gën a bari te gën caa teey la Moussa tànnoon mooy fukki at mu ne ko ndax ab yénante kat lu mu wax def ko waaw falaa udwaana alayya wallaahu alaa maa naqulu wakiil bu dee nag kan la jël ci ñaari jigéen ñooñu nee ñu nag ka ca gën a nekk xale moom la Moussa daal di jël mu nekk soxnaam léegi nag Moussa nga ca càmm ga di sàmmal Suhaybu di yore ak njabootam nekk ci jàmm at yooyu yëpp nag
Firawna ngay gën a bon Firawna ngay gën a yees ma nga ca lam nekkoon rek ba mu demee ba at ya mat nag mu bëgg a dellu dafa woo Suaybu xamal ko ne ko man kat maa ngi bëgg a dellu mu ne ko kóllëre ga ñu daalante woon kat jot na ñi nee ñu laata loolu sax dafa ko waxoon ne ko at mi bépp jur boo xam ne bépp gàtt goo xam ne jur na lu doom ju mel ne moom ci couleur doom ja yaa ko moom ñi ne daa dem ca ndox ma teg fa maanaam gàtt yi nga xam ne dañoo ëmb ñu jàkkaarloog seen bopp ca ndox ma daal di tiit te xam nañ ñi xam miin gàtt yi day mel ne tiitaange gàtt ba loolu sax ba ci nit day tax tiitaange googu la ko tiital da ko day jur lu mel noonu ñoom ñëpp daal di jur yu mel ne ñoom doom yëpp Moussa daal di koy moom. lii nag Ibnu Kasir bi mu ko nettalee ba noppi daane isnaad bi daal rijaal yi ci nekk yëpp ay siqaat lañu maanaam ñuy jël seen wax lañu te mooy xaddasana Muhammad ibn al-Musanna xaddasana Muaz ibn Hisham xaddasana abi an Qatada حدثنا أنس بن مالك قال لما دعا نبي الله موسى صاحبه إلى الأجل الذي بينهما قال له صاحبه كل شاة ولدت على لونها فلك ولدها فعمد فوضع قيالا على الماء فلما رأت القيال فزعت فجالت جولة فولدن كلهن بلخا إلا شاة واحدة فذهب بأولادهن ذلك العام فلما خرج موسى الأجل وصار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جزوة من النار لعلكم تصلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأنا ألقي عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين li ko waxee sànq Moussa mottali na pacte ba mu signé woon ak Suaybu muy fukki at yu mat sëkk daal di ànd ak njabootam nag daal di bàyyi foofa gorom bee di Suaybu daal di départ ñu ne dafa namoon njabootam gi dafa ñamoon seen waa kër Égypte mu ne naa dem siyaare ji leen waaye nag booba daf doon dem di leen siyaare ji ci ak làqatu fas yéene amutoon yéene sax ñëw fës booba am na ay doom am na ak gàtt gu ma àndal bi ñu nekkee ci yoon wi nag di dem di dox ak a noppalu am genn guddi goo xam ne dafa sedd lool ñu réer ci seeni yoon ndax yoon wa ñu miin a jaar daa mel ne dañoo jékki-jékki rek mu réer leen Moussa mu ngi yor xeer yooyu nga xam ne moom la ñu daa dóorante muy génnee muy li ñuy wax zinaat muy génnee sawara di taal mu dóorante na waaye tàkkut lëndëm gi tar lool mu sedd lool te boobu moo ngi ànd ak njaboot gi jékki-jékki ne daal seen sawara suy tàkk lu mel na luy tàkk mu nekk ci benn doj woo xam ne moom la ñuy wax atuur féete ko wàllu ndeyjoor ci soob jant ba mu daal ne njaboot gi soxna seeg doom yi toog leen xaar ma daa mel ne damaa gis safara wala damaa gis tàkk-tàkk mel ne nag nee ñu moom daal moo ko gis waaye ñoom gisuñu ko ndax loola du woon dëggantaan du woon safara lu ko yàlla wanoon rek ngir woolu ko mu ñëw mu am lu mu wax ak moom la'allii aatiikum minhaa bi xabar toog leen xaar ma ñëw ndax xëy na ma indil leen ca aw xabaar aw jazwatin mina naari la'allakum tasluun wala ma indil leen ca sax aw gëliñtu sawara woo xam ne xëy na da ngeen ci mën a jaaru mel na kon loolu tegtal la ci ne comme dëgg la dañoo réeroon ci guddi goo xam ne dafa sedd te dafa lëndëmoon loolu zahirul aaya bi daf koy tekki ndax jaaru ko sedd koy def jazwatin mina naari ku nekk ci lëndëm moo koy soxla loolu tegtal la ci ne kon lëndëmoon na te guddi la woon te seddoon na suñu borom a ngi naan wa hal ataaka hadiisu Muusaa iz ra'aa naaran fa qaala li ahlihim kuthuu innii aanastu naaran la'allii aatiikum minhaa bi qabasin aw ajidu ala naari hudaa ci suratu Taaha tegtal la ci ne lëndëmoon na tegtal la ci ne dañoo réeroon loolu nag mel na ne loolu yëpp dajaloon na ci suratu Naml iz qaala Muusaa li ahlihi innii aanastu naaran sa'aatiikum minhaa bi xabarin mooy wane ne dañoo réeroon
awaatikum bi shahabi qabasin mooy wane ne dafa lëndëmoon te amuñu woon luñ taal la'allakum tasaloon mooy wane ne dafa seddoon xabar ji xëy na xam bu doon dafa fekk nit ko xabaar fiñ toll ak fan lañ jëm xëy na manis na koo déggee noonu ci dégg nu yamamaay falamma ataaha nudiya min shaati'i al-waadi al-aymani fi al-buq'ati al-mubaarakati min ash-shajarati ay yaa Muusaa innii ana Allaahu rabbul aalamiin ci suuratu Naml falammaa jaa'ahaa nudiya an buurika man fi an-naari wa man hawlahaa wa subhaanallaahi rabbil aalamiin yaa Muusaa innahu ana Allaahu al-aziizu al-hakiim ci suuratu Naml suuratu Taaha falammaa ataahaa nudiya yaa Muusaa innii ana rabbuka faxla'na alayka innaka bil-waadi al-muqaddasi tuwaa wa ana axtartuka fastami' limaa yuuhaa innanii ana Allaahu laa ilaaha illaa ana fa'budnii wa aqimi s-salaata li zikrii inna s-saa'ata aatiyatun akaadu ukhfiihaa litujzaa kullu nafsin bimaa tas'aa falaa yasuddunaka anhaa man laa yu'minu bihaa wattaba'a hawaahu fatardaa ñu bare bari ci waram xam-xam yi ak mufassiru ni wax nañ ne Muusaa kat ba mu jubalee sawara soosee dafa gis safara sa mu daal di ñëw yem ca muy takk ci garab goo xam ne garab gu vert la lool ñuy wax sajaratul awsaj la woon ba mu gisee nag sawara soosu tàkk ga muy tàkk ak garab ga na mu verte ga di yokku mu taxaw di yéemu ci loolu moom Muusaa suñu borom a ngi naan wa maa kunta bi jaanibil gharbi iz qadaynaa ilaa Muusaa al-amra wa maa kunta mina ash-shaahidiin Muusaa ngi woon ci xur wu ñuy tuddee Tuwaa moo ngi woon di jublu xibla garab googee nekkoon ca wàllug ndeyjooram ca côté sow jant ba suñu borom daal di koy woo ca xur wu màgg woowee lam ko njëkk a wax mooy simil say dàll ngir màggal ak wormaal ak jox cër barab bu màgg bi rawatina nag guddi gu màgg gi bu dee ca waa ahlul kitaab ñoom dañ ne dafa jël loxoom teg ko ca kanamam ngir moom Muusaa ngir leer gu tar googu bët yi mënatu ko dékku ak wormaal ak daraja ji leer gi àndal ak ragal ay bëtam dootul mën a dékku leer googu suñu borom tabaraka wa taala wax ak moom na mu ko soobee ne ko inni ana Allaahu rabbul aalamiin inni ana Allaahu laa ilaaha illaa ana fa'budnii wa aqimis salaata li zikri man maay yàlla mi borom bindee fi maay ki nga xam ne julli ak jaamu kuñ ko jagleel ku dul man yàq nañ ko xamal ko ne ko àdduna bi du saxuwaay yowmal xiyaam mooy saxuwaay bis boobee nag ca la ñuy fayee ku nekk la nga doon def fii ci àdduna bu dee lu baax ak bu dee lu bon a ci am soññ ko ci jëf lu baax ak wan gannaaw képp koo xam ne gëmu ko te tooñ buuram lànk ne du ko jaamu topp bànneexam di ko jaamu suñu borom nag wax ak moom ci dalalum xelam ne ko waaw wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusaa loolu ci sa ndeyjoor lu mu yow Muusaa waaw lii du sa yat yi nga xam ne moom nga ngàbboon ànd ak moom Muusaa ne ko kay hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aarib ukhraa lii daal sama yat bi la dama ciy sukkandiku di ci sàmm sama jur gi di leen ci ayu am naa ci sax yeneen yu bokkut ak yooyu ma wax qaala alqihaa yaa Muusaa fa alqaahaa fa izaa hiya hayyatun tas'aa mu ne ko Muusaa sànni yat wi mu sànni ko yat wi soppiku jaan loolu nag xarqul aadat yi gu màgg la burhaan la tegtal la ci ne kii di wax ak moom kat mooy ki nga xam ne lu mu ne nekkal mu nekk innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun quand il veut une chose son commandement consiste à dire soit et c'est bu dee ci ahlul kitaab yi sax ñoom dañoo wax ne Muusaa dafa laaj boromam ne ko lii nga ma wax de ma war koo jotli waa ahlul kitaab yi ña ca Misra ma war koo jotli waa Égypte suñu ma weddee ana lan mooy nekk sama argument mu ne ko lii ci sa loxo lu mu ne ko aw yat sama yat la mu ne ko sànni ko mu mujj soppi ko jaan Muusaa daw suñu borom ne ko déedéet bul daw tàllal sa loxo te jàpp geen gi mu jàpp ci geenu jaan gi mu soppi ko waat doonaat aw yat ci beneen aaya suñu borom maa ngi naan wa alqi asaaka falammaa ra'aahaa tahtazu ka'annahaa jaannun wallaa mudbiran wa lam yu'aqib ba mu ko sànni rek mu daal nekk jaan ju mag ju rëy yore ay seel yooyu mbëkkante siñ fang xeetu jaan yu doy waar ñu di ko wax aljaan di ko wax aljinaan
jaan ju bari ak baj-baji te gaaw ak yëngatu rëy lool nag ba noppi gaaw lool ba ko Moussa gisee rek dafa daw ndax kat nit dafa ragal jaan ca xisab Seydina Adama ba foog naa maa ngi doon nettali li waral nit ragal jaan ku ca delluwaat da nga ko dégg ci bi Iblis bëggee dugg àjjana ak na ko jaan ja dugalee ak yee ca xew ku ca delluwaat ca xisab Seydina Adama da nga ko dégg. Moussa ba muy daw nag geesu sax boolewu ko ca daa daw rek suñu borom daal di koy wone ko yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal aaminiin Moussa avancel bu ragal yow ci ñu jox sécurité nga bokk yow ci ñu sécuriser nga bokk wóolu naa la jox laa na kóolute. ba mu dellu si suñu borom ne ko jàpp ko xuzhaa wala taxaf sanu'iiduhaa siiratahaa al-uulaa jël ko danañ ko delloowaat na mu meloon. Moussa ragal ko lool waaye daal jël loxoom teg ko ci ba daal di koy lëmas ci yéreem ba noppi doo ko jàpp teg ko ci digg gémmiñ gi bu dee waa ahlul kitaab nag dañoo ne geen ga ba mu ko téye rek mu daal di mujj nekkaat ab jaan boo xam ne dafa am ñaari mu daal di mujj nekkaat aw bant boo xam ne dafa am ñaari bopp ndax bant bi noonu lañ ko yettee. usluk yadaka fii jaybika taxruj baydaa min ghayri suu wadmum ilayka janaahaka mina rahbi am nañu ko tekkee ne dane ko boo ragalee jëlal sa loxo teg ci sa dënn saw fit dana dal am ñu ne déedéet dane ko loolu ci mu'jiza yi la bokk dane ko dugalal sa loxo ci sa poos wala ci sa jiba boo ko génnee rek loxo bi day mujj weex tal leer nañ am sax ñu ca tegtaloo ne Moussa nit ku ñuul la woon ndax nit ko xees génnee sa loxo mu leer nañ mënta nekk mu'jiza wala du lu yéeme lool. waa adxil yadaka fi jaybika taxruj baydaa min ghayri suu'in fi 9 ayatin ila fir'awna wa qawmihi innahum kaanu qawman fasiqin am ñu ne déedéet ñaari aayaa ngi noonu mooy yad wi ak loxo bi mooy fazaanika burhaanaani min rabbika ila fir'awna wa mala'ihi innahum kaanu qawman fasiqin loolu tamit suñ borom tegaat ci yeneen juróom-ñaari kéemtaan muy boo ko boolee muy juróom-ñeenti kéemtaan mel ne la loolu suñu borom di wax naan wala xad aataynaa Muusaa 9 ayaatin bayyinaatin fas'al banii Israa'iila iz jaa'ahum fa qaala lahu fir'awn innii la azunnuka yaa Muusaa mashuuraa qaala laqad alimta maa anzala haa'ulaa'i illaa rabbu samaawaati wal ardi basaa'ira wa innii la azunnuka yaa fir'awna masbuuraa mel ne ba tey loolu la yaatal ci suuratu al-A'raaf wa laqad axadnaa aala fir'awna bis-siniina wa naqsin mina as-samaraati la'allahum yazakkaruun fa izaa jaa'athumul hasanatu qaaluu lanaa haadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaruu bi Muusaa wa man ma'ahu alaa innamaa taa'iruhum 'inda Allaahi walaakinna aktharahum laa ya'lamuun wa qaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasharanaa bihaa famaa nahnu laka bimu'miniin fa arsalnaa 'alayhim at-tuufaana wal-jaraada wal-qummala wad-dafaadi'a wad-damma aayaatin mufassalaatin fastakbaruu wa kaanuu qawman mujrimiin am ñu ne lii mooy 9 aayaat yooyu bokkut ak 10 kalimaat fukki kabaat yi ndax dañoo wax ne 9 aayaat yooyu 9 aayaat yoo xam ne la xadari yàlla maanaam yuy dellu ci dogal bu yàlla la fukki baat yi nag day dellu ci mbirum sharia li yàlla tashri'aloon Moussa ak aw nitam waaye suñu borom daal ba mu yabalee Sidna Moussa ca Firawna dane ko yow suñu borom man foofa dama faa rey nit damay ragal bu ma demee ñu ne man comme da nga fee reyoon nit daw kaay ñu rey la yow ca ka nga reyoon qaala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa axaafu an yaqtuluun wa axii Haaruun huwa afsahu minni lisaana fa arsilhu ma'iya ridan yusaddiquni inni axaafu an yukazibuun qaala sanashuddu adudaka bi axiika wa naj'alu lakumaa sultaana falaa yasiluuna ilaykumaa bi aayaatinaa antumaa wa man ittaba'akumaa al-ghaalibuun man daal yàlla dama faa reyoon nit daw te damay ragal bu ma demee ñu rey ma sama mbokk mi di Haaruuna daal moo ma gën a leer aw làmmiñ moom it def ko ab yeneen kon mu di ma dëggal ndax dama ragal ñu weddi ma mu ne ko waaw danañu la dëggal danañu dëggëral sa përëg maanaam danañ la dolli doole ci sa mbokk mi di Haaruuna danañ leen defal tamit prestige ñaar notkat yi saay-saay si duñu mën a am benn pexe ba pexe moomu antu ci yéen mu mel ne kon Moussa ngi dëgmal Firawna wala dem ca moom war koo jottali yóbbante boroomam incha allahu taala nu yem foofu ba jotaay bi di ñëw ñu xool Moussa ak Firawna seen daje ana nan la war a mel